بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بكي نيو تي جتايو ñettel ci حديث ñettel bi حديث بي ميغي تامبالé وعن أبي بكر نفيع بن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الزمان نك جمنا قد استدار وندلنا كهيئته نكا وملوم يوم خلق بس بغا خمينا بندنا الله يالا السماوات أسمانيا والأرض أكسوسا السنة أم 12 فكل نيار سهرا شاي وير منها أمنة نيوم 4 نينت حرم يونيو هرمال 3 نيت متواليات يدوي تفتلو ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي كان خمني بين جمادة نكنا ديغنت جمادة وشعبان اك شعبان داني أي شهر أنا بنوير هذا موي بي قلنا نوخكو الله يالا ورسوله اك يونتبا أعلم نيو غنا خم فسكتت منوبي حتى ظننا بن نجورتني أنه نكمم سيسميه دانا كتب بغير اسمه جلد الأوترم قال من أليس ذا الحجة نخد وير ذو الحجة قلنا لنك بلا أنكي قال موقف أي بلد أنا بندك هذا موي بي قلنا نوخكو الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه لولو دكو بامتوات قال من أليس البلدة نخدك بيدو مكة قلنا نوخكو بلا أنكي قال موقف أي يوم أنا بنبس هذا موي بي قلنا نوخكو الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال من أليس يوم النحر نخدو بسب تبسكي بي قلنا نوخكو بلا أنكي قال من فإن دماءكم نكسيني دريت وأموالكم أكسيني ألل وأعراضكم أكسيني در حرام أجي حرام لا عليكم تيين كحرمة يومكم لكي حرمة سين بسبي هذا بي في بلدكم تشين دك بي هذا بي في شهركم تشين وير بي هذا بي وستلقون تخل ساتنجين تسيك ربكم سين برام فيسألكم تمولين دلاج عن أعمالكم ولسين جف ألا يقلن فلا ترجعوا بلن دلو بعد سما غناو كفارا دي يفر يضرب دنا دور بعضكم لن تشين رقاب بعض باتن ينيا ألا يقل ليبلغ نجتل الشاهد أجي تيوجا الغائب أجي فادوجا فلا حل بعض من دخل لن نيغا خامني يبلغه ودنا كو جوت أي يكون مو نيك أو عادي gëna wattu la ho di ko ñel min baadi man ci lenn ci ñinga xamne sami'ahu dégg nako suma xaal top mu wax ala yegal hal ballaghtu ndax jotal na ala yegal hal ballaghtu ndax jotal na قلنا نوحكو نعم واو قال من اللهم يبور بي اشهد شارل متفق عليه حديث بي أمنا صلى الله يوانت بي صلى الله عليه وسلم من كو waxé won ci hajjatul wada moy aj bi nga xamne moko fi mujjé fekk bobu mbolo mi bari lol mo dal taxaw dal di khutba dal leen leral lu bari bari sahaba bu tuddu Abu Bakr nak manam lolu moy dakantelam turam moy Nufay ibn al-Harith mo netali wax ji mo di yonent bi da waxon ne jamono day moy sunu borom bam sakki asaman ak suuf na mu teurele won wéri bëgg ñu toftale nona at mi ñu nek ni di wax ni ñëwaat na ba mel nona fekk nak ciaddo ga muy jahiliya dañ da def wéri leg ñukoy soppi buñ aggé ci wéru tam xarit wér wo xamné dawuñ ci xex ñoom buñ ci bëggé xex nak dañ koy soppi yobbu ko ci wenen yobbu ko fenen ci at mi sopp yoy mujj nak bari lool nak bañ aggé ci at mi yonent bi waxé li mu léral leen ne leen nak na yalla sësselé wér yi bis bam sakké asaman ak suuf at mi mom melaat na nona mel na nona daal leen wax ne leen am at day fukki weer la ak ñaar am na ci ñeent yoo xam ne ñooy ashhurul hurumi
weer yi nga xam ne yàlla def leen a wormaal ñett ya ñoo toftaloo muy dul qixda dul xijja muharram. rajab nag moom daa beru moo nekk ci diggante jumaada ak shambaan. ñeent yi mooy weeri xorom yi. ba mu waxee lii nag yonent bi da leen a laaj ne leen weer wii ñu nekk mooy wan weer. nee na ñu ne ko daal yàlla yonent bi rek xam, fekk loolu dañ koy wax rek ngir sàmmante teggin. nee na yonent bi daal di patt daal di noppi ab diir bañ yaakaar ne sax daa bëgg a soppi turu weer wi. mu ne leen ndax di weeru tabaski ñu ne ko axakay. mu daal di laajaat ne dëkk bii ñu nekk mooy ban dëkk. nee na ñu daal koy tontu rek ne ko yàlla ak yonent bi gën a xam. mu ne waat ne patt ab diir waxut bañ yaakaar ne daa bëgg a soppi turu dëkk bii. mooy leen ndax dëkk bii du Màkka dëkk bi yàlla warmaal. nee na ñu ne ko axakay. mu ne waat bis bii ñu nekk mooy ban bis. ñu ne ko yàlla ak yonent bi xam. mu daal di noppi waat ab diir bañ yaakaar ne daa bëgg a soppi turu bis bii. mu ne ndax bis bii du bisu tabaski bisu loj bi. ñu ne ko axakay. mu ne na ngeen xam ne nag sunu boroom ni mu warmaale bis bii warmaale ko dëkk bii ngeen nekk warmaale ko weer wii ñu nekk noonu la warmaale dereeti ab jullit ak alalam akub deram. nga xam ne jullit bu ne xaraam na ci yéen ngeen di tuur dereetam wala ngeen di laal dara ci alalam wala ngeen di xotti ab deram di yàq ab deram. daani kat na ngeen xam ne da ngeen dajeeg seen borom mu laaj leen li ngeen doon jëf lim leen santoon ci àdduna nu ngeen ci taxaw woon daal leen di fay kenn ku ne la nga jëf muy aw yiw muy ab safaan mu fay la ko. daani nag bu ma fi jógee rek génn àdduna ngeen soppi ko ay yéefar doon ay yéefar nga xam ne bu ngeen waxut ni weddi naa yàlla it jëfi kéefar ngeen di jëf. mooy kopp moroomam doole rek wan ko di rayante di dóorante ay baat. loolu moom maa ngi leen koy wattandikuloo bu baax bu leen ko def sama ginnaaw. daane nag yéen ñi fi teew sama wax ji na ngeen ko jottali ñi teewut ndax mën naa am koo xam ne fekkewu ko dañ koo jottali rek waaye mu gën a dégg ka nga xam ne sax moo ko jottali. loolu xam nga lu bari la. mën ngaa jottali nit dara mu gën laa dégg wax ja ëpp ak leer jële ci ay xam-xam yu bare bari yoo xam ne yow mi ko wax yow amewoo ko ci. xam ne boo xool day àgg ba ci bi fi yonent bi jugee nga xam ne tafsir yu bare bari ci alxuraan ak xam-xam yu bare bari ñu nekkul ay arab sax ñoo ko génne mel ni waa Faris yeeg dëkk yooyu. moo tax Ibnu Sirin bu daa nettali xadis bi ba tolli fii rek danaan sadaqa rasulullah ndax xam gu ma xam ci lii lu bare bari. gannaaw ba yonent bi wax yi lii lépp nag daa laaj saxaaba yi ne leen hal ballaxt ndax li ma yàlla digaloon ma jottali leen ko ndax jottali naa leen ko daal koy wax ñaari yoon. saxaaba yi ne ko waaw wallaay la nga war a jottali lépp jottali nga nu ko. mu daal di tàll ay loxoom jëme ko asamaan ne suñu boroom seereel ne jottali naa la nga ma digaloon ma jottali ko xeet wi day jottali naa leen ko. xadis bii nag ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne ñi teew nañu ko jottali ñi fi teewut da nga ci dégg ne ab jullit moom ba bis penc lu mu xam ci njàngaleem diine war na ko jottaliwaat ba njariñ la yaatu ba ay nit ba ñëpp jariñu ci. loolu lañ tudde mashru'iyatu tabliix. danga ko dégg ci xadis bii ne ab jullit war nay jottalee lu baax